mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci xibaari turki yi nag yu jara setantal la ndax Rajab Tayyip Erdogan moom rek mooy président jullit bu mat li mu doon. Moom rek mooy président jullit bu xam ne ab jullit la te nangu na ko. Moom rek mooy président jullit boo xam ne day sol mbubbam ak i dàllam di défendre l'islam ci côté bu ne. Rajab Tayyip Erdogan bi muy door a dugg ci jiite réewum Turki tubaab bi dañoo dajale ko soo bëggee ñu boole la ci Union européenne danga ñuy signeel benn protocole boo xam ne danga ci ànd ak ñun. Protocole ba nag dañ caa def ne dañoo war a respecté jigéen ñi, waru ñu leen di gënalante seen diggante ak góor ñi, dañ leen a war a yemale ñoom ci lépp lu mën a doon. wax daal ba def ko ba muy ñetti tomb. ñetteelu tomb ba nag ñu ne nit ki kenn du ko xas mbaa nga di ko atte di ko teg ci ay yoon ci loo xam ne lii ci wàllu sexuel la. maanaam baat yooyu tubaab bi di lëndëmal nag loolooy problème bi. nit ki kenn du ko bundu xataal ci lu mu bëgg a def ci wàllu boppam ci mbiri sëy. baat boobu nag ñoom dañ see laxas ne bu neexee nit ki mu doon góor dem opéré wu ñu def ko jigéen, bu neexee jigéen ji mu ne jabar ju jigéen lay uti, bu neexee góor gi mu ne damay uti jëkkër ju góor. yooyu yëpp ñu ngi ko laxas ci liberté sexuelle. moo tax dañuy wax liberté sexuelle, te liberté sexuelle boobu lañ ci laxas doo ko xam. Erdogan itam nit ku yeewu la ndax signé woon na loola ndax booba day doori yéeg te bëggoon a am kàttan, te booba ay doxalinam gër yu ma xamaguñ ko woon. demee nag ba doxal ba nit ñi ne kii kat moo jëmale Turki ci yoon, ba mu am nag léegi population bi am armée bi am police am gendarmerie. ndax bu njëkk armée bi taxutoon mu am leen, amuloon police ak gendarmerie, amuloon sax renseignement généraux yi. population bi ñoo gemboon rek fal Erdogan. léegi nag Turki dafa am ñaari pouvoir benn bi mooy ñi ànd ak Europe bëgg a def Turki comme Europe. beneen pouvoir bi mooy ki nga xam ne moo di mufti ba ñu di ko wax Aliyun Arabash te ilimaan la ca capital ba. Aliyun Arabash moomu nag dafa xutba woon ci ajjuma jee weesu wax ne l'islam jam na góor guy njaaloo bàyyi fa soxnaam di njaaloo feneen. islam jam na jigéen ji dem di bañ a am jëkkër wala mu am ko ba noppi boole ko dem di njaaloo ji feneen. islam araamal na góor jigéen wax yépp yi islam araamal indi aay yi ba noppi. léegi nag almaani yu ne ya nga xam ne ñuy pôle de gauche te ànd ak tubaab yi ñu daal di ubbi nag seen réseaux sociaux di ko xas lu nekk ñu di ko wax ba dem sax ca ñi nga xam ne ñoo di syndicaliste avocat yi ci réew ma ba syndicaliste yi sax bind benn décret ne Alioune Arabash dafa war a démissionner ndax dafa xas nit ñoo xam ne warul leen a xas te mooy góor jigéen ñi ak càgga ji. dem sax ba ne ay yooyu nga xam ne nag dafa nekk ci alxuraan te dugg ci domaine yi nit ñi dañ leen a war a far ci alxuraan. daal di bind nag ab plainte daal di dugal ko ci tribunal ba ne dañoo kalaame ilimaani raati bi dëkk ba. waaye gis nga Erdogan ni mu warooyee ak yeneen président yi. Erdogan ba mu defee discours dafa wax ne Turki ay diine yu bari ñoo fi nekk, ay jullit nag ñoo fi ëpp, am nay chrétien am nay siif, ay jullit ñi ñoo fi ëpp. ma di leen xamal ne lii ilimaani raati bi ci wax concerné wul ab siif, concerné wul ab labbe. ñi mu concerné mooy ñi nekk jullit te gëm ko ak ñi bëgg a bokk ci diine islam te gëmuñu ko. te daanaka ñuy wax ñëpp di coow ci wàllu góor jigéen gi ak jaay seen bopp gi mooy ñi ne ay jullit lañu te gëmuñu ko. maa ngi leen di xamal ne nag gis nga Alioune Arabash mii
képp ku ko ci joxoñ mbaa nga wax ko loo ko warta wax man ak yow ñoo ko lijjanti waaye du ak moom. dinaa def décret tëj la ci kaso bi ndax tegoo ko fenn. man maay président de la république maay doxal wàllu àddina. waa Aline Arabash mi moo yor affaire yu diine. pouvoir bi ma am ci réew mi pouvoir boobu la am. yoruti soldat nag yoruti gendarmerie waaye ku ko ci jéggi ku ne na la wër ne maa jàkkaarloog yow te danañ ko lijjanti. loolu moo lay xamal ne Rajab Tayyip Erdogan nit ko am fayda la, ku bëgg boppam la, ku bëgg diineem la. mën na fa nekk di njaaba njëleeg naan su ma ko waxee lii ñii mere ma ak su ma waxee lee ñee mere ma, waaye moo la wax lu leer nañ la. nee na Aline Arabash boo xëy bu àjjuma jotatee demal lépp luy alxuraan nanga ko wax. waaw julit ñi lay kalaame nag danaa xam ndax ay julit dañu wala du ñuy julit. waaye avocat yi ne dañuy jël mbubbu plaider la plaider pour lay ba yey la. bis boo xamee ne war nañoo lay jëmaa jël sama mbubbu sol ko dem lay walla. waaye dinaa ko seq ak ñoom ba si ko bu daal di xam ne nag ne Turquie dëkkub lislaam la te tubaab yi diggewuma ak ñoom ñuy bëgg a soppi diine yi réew mi baa ñu bëgg a soppi seeni jikko. kooku moom ñu dogoo ba abadal abidina mën na ci xëj. waaw Erdogan de noonu la waxee. gor nag bu dee wax danga koy xam ak ku dul gor ca waxin wa. asalaamaaleykum wa rahmatullah.